أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci àjjuma ji di leen dokkee di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen ñu ñëw ci waxtaan tey di waxtaan ci kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane lan mooy melokaanu ki nga xamee ne moo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ki nga xamee ne mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu tollee ci weer wii ñu fàttali ko ak juddoo li ëpp solo mooy ñu xam mooy kan li ëpp solo ci màggal ko mooy topp ko ndax loolu rek lañu yàlla digal kon dëgg-dëgg melokaanu ki bëgg yonente bi noonu la mel wala ki topp yonente bi ndax ki ko bëgg moo koy topp rek ndax qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah su ngeen ne bëgg ngeen yàlla la koy firndeel mooy seen tànk na ngeen ko teg fu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teggi ak tànkam loolu mooy wane ne la ngeen wax dëgg la yuhbibkumullah su dee loolu la yàlla bëgg na leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nga jimindeef yàlla tànn ko mu nekk yonente di mujj ci yonente yi andi leetar bi mujj ci leetar yi yàlla def ko ak texe ñu ngi ci topp ko waaye ak texee de mi ngi ci wuuteeg moom yàlla tànn ko te loolu andil ko diine yoo xam ne yàllaa ko garantir ne diine ji day tasaaroo doonte ñu bari neexu leen wax ko ne huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diini al haqqi li yudhirahu ala diini kulli walaw kariha al mushrikun wala walaw kariha al kafirun kooku niñ ko war a toppee mooy yàlla dafa yónni ab yonente ci nit ñëpp yàlla da ko yónni ci nit ñëpp wax na nit ñi ne leen qul yaa ayyuhan naas waxal nit ñi ne leen inni rasulullahi ilaykum jamia man kat ndawal yàlla la lu bawoo fa yàlla pour yéen ñëpp du pour rek arab yi mu wàccoon ndax daa mënul ñàkk ab yonente il faut que mu am fu mu bokk ci wàllu xeet ndax mënul bokk fépp waaye foofu la ko yàlla tànn ngir xikma bu mu xam moom ilaykum jamian ngir ñeel yéen ñëpp ayyuhan naas képp koo xam ne buñ nee an naas nit baatum nit buñ ko waxee dugg nga ci rek yaa tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw kon ne leen yàllaa ma yónni ci yéen ñëpp li ñu yàlla digal ci moom nag mooy aminu billahi wa rasulihi annabiyi al ummiyi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun na ngeen gëm yàlla ñu ko yónni awalan te topp ko su ngeen ko toppee rek da ngeen tege ci aw yoon ndax yoon wi yàlla bëgg ñu tege ci moo ci jiitu ba tax mu ne wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin te moom kat day jottali rek andiwut lenn lu bees lu mu wax rek boromam moo ko wax loo kon waxut ngir bëgg a wax waaye luñ ko wax loo rek lay wax day jàllale rek message bi nga xamee ne moom la ko yàlla yónni te topp ko mooy li wax moom la yàlla digle wax yaa ayyuha alladina aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل
yéen ñi ne gëm ngeen dañu yaa ayyuhan naas ba am ñu jot a wuyu mu wax ak ñi wuyu si ne gëm leen yàlla gëmub yonenteem gëm téere bi nga xamee ne yàlla wàccee na ko ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam bal sax gëm téere ya ko jiitu woon ndax yonente yi fi jaaroon yépp ñoo bokk mission ñoom ñëpp li ñu doon woote mooy lan wéetal yàlla jaamu yàlla te bañ ko bokkaale dara yonente bi daf cee mujj rek moo tax mu ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida ci sam xel mu neex may ba li yàlla wax nga wedd ko nga ne yàlla amul wala li yàlla wax ci ay téeréem gëmoo ko nga weddi ko li yàlla wax ci ay malaayikaam gëmoo ko nga weddi ko li yàlla wax ne bis penc am na lu waaye dund da nga dee te boo dee da nga dekki taxaw ci penc mi man xeyam yàlla àtte la sam xel mu neex ak sa ëlloo ju sori ak si loo jàng ba nga ne weddi naa ko nga ne pertaange rek la lay jural ndax weddi na yomal xiyaam am na moom daa jëru sax sonn ndax teewul mu am te bis bu amee sag weddi kooku amul njariñ ndax bis ba muy am yàlla nee na laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha xayra ku ko weddi itam bis la néew da nga ko gëm te waxtu ba nga koy gëm te mooy bis ma amee sa gëm ko du am njariñ day fekk bay way mbuus maanaam rëcc boo xam ne si yawma laa yanfau nadam kon topp ko yonent bi salaa sallam bokk na ci melokaani topp ko mooy di nangu li mu wax saa su juyoo amee ci mbir nañ xool lan la ci sang bi wax lan la ci yonent bi salaa sallam mbari mi masaana xew lu mu ci def nu mu ci doxale ñu doxale ca noonu ndax kat yàlla moo ne saa su ngeen juyoo ci mbir xool leen mbir moom lu ca yàlla àtte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu ca àtte ngeen def loola fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir su fekkee gëm ngeen yàlla wax ko itam ne fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima giñ ñaati sa borom ne seenu gëm yàlla balaa mat day fekk seen mbir yépp ñu jébbal la ko ku am lu la jaaxal ci looy àtte nga ñëw ci moom yonente bi salaa salaam te ku yonente bi àtteel say mbir dara doo am lenn loo ci sikk sàkk da ngay léegi wax ne rek goom loolu ab jullit di wax li fekk defuñu loola rek seenu gëm matut te mooy tax li nga xamee ne nga wax ne gëm nga ko moo koy tegtalee ndax mënoo ne gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne comme yàllaa ko yónnee mu wax dara nga di ci am benn doute nga ci am benn sikk sàkk loolu mënut nekk day wane ne kon li nga wax ak li nga def bokkunu kadalika topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko ci li muy def loolu mooy waral yërmaande di waral ak gindeeku ndax it nag yàlla moo ñu ne atiu allah wa atiu rasul nañ topp yàlla mooy nañ topp yonente bi rek ndax lu ñu yàlla digal lu ne ñu war koo def yonente bi moo ñu ko wax kon atiu man yuti rasula faqad ataa allah ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp na yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla waxaloo rek la ñuy wax waxuñu la neen loo xam ne si yàlla waxu ko ko kadalika bokk na ci topp mandarga yi topp yonente sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg ko bokk na ci sart yi tax nit ki jëfam jëf ji doon jëf ju baax ndax kenn mënta def loo xam ne si ak jaam yàlla lañ koy tudde ci diine masalan te jaam yàlla googu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekkut njëkku la ca ndax lépp lu ñu jaam yàlla te muy lu war ci ñun rek def na ko ba noppi
jiituñu ca kon bu ñëwee lañ cay def rek mooy roy kon sàrt la ci jëf joo jëf ñu nangu ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbiru mii di diine nit ku ne la nga ca am mooy topp waaye du sos maanaam li nga ci fekk loo xam ne fii sallallahu alayhi wa sallam andi woon na ko alquran tudd ko nga def ko waaye amul lenn loo cay sos loo xam ne si da nga naan lii ci diine ji la bokk te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon alquran waxoonu ca dara sam xel mu rafet rek moo la ko jox kon yaa ko ci yokk kadalika topp ko mooy waral sopp ko wala sopp ko mooy waral topp ko ndax nit ku ne ki nga sopp da nga koy topp comme boo nee sopp naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari di ko tudde seen bopp di ko dàkkantale seen bopp di ko bàkke seen bopp bal di ko tudde seeni daayira ak seenu koñ waaye sopp boobu est-ce que ak topp am na ci ndax ak topp mooy jiitu ak sopp ndax li aaya bi ñu wax léegi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah kon topp gi mooy am ba noppi sopp gi doog a ñëw kon soo nee sopp naa ko na fekk nga topp ko ba noppi nañ la xool ba xam ci ndigle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ci toll ay sunnaam foo ci toll li mu doon tere foo ci toll boo ci bàyyee bañ rek jàppal ne sopp ga ngay wax matagut ndax koo sopp ko law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti' waykat ba waxoon lool ki nga naan daal koo sopp li nga wax ne da nga koo sopp bu doon dëgg ci yow nga topp ko ndax ku bëgg koo bëgg topp ko koo sopp ku ne topp ko koo sopp ku ne da nga ko topp kon nag boo ne sopp naa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon da nga koy topp topp googu nga xam ne mooy ko war a def nga xam ne aw yoonam mooy tax sa mucc ci ak réer ndax lenn réer moom jaarul ndax yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ci benn xutbaam di wax ay saxaabaam ne leen maa ngi leen di dénk de ak ragal yàlla di leen dénk itam ngeen di dégg seeni kilifa te di leen topp daa di wax na itam ne jamono de mi ngi ñëw joo xam ne si ku dund ku ne da nga gis ay wuute yu baree bari ku dund ci jamono bu la fi jamono bàyyee wuute yu baree bari da nga ko gis ci nit ñi ak ay kuréel yu baree bari ku ne di woote wala kuréel waaye su boobaa na nga fekkee yow ba bokk ci kuréelu lislaam rek waaye su boobaa lan laa leen dénk ci kuréel yi baree ba bari mooy alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa ar-rashidina al-mahdiyina baadi fexe leen ba sama sunna si na ngeen ca téye bu doon li ñuy ŋànk la nee na nga ko téye ca sa li ñuy tudde rog seen ca sa bëñ ya gën a sori matt ko ba du wat mooy fa aiddu alayha bin nawaji nee na nga ko téye ca sa bëñ ya gën a sori matt ko ba téye ko ba du wat ndax li ko téye ca sa catul gémmiñ rek mën naa wat aiddu alayha bin nawaji loolu dalaa bëgg wax ne bu jamono demee ba coow bari wuute yi bari kuréel yi bari ku ne di woote ko xam ne man a yow fexeel ba li ngay def yonent bi na ko xam fexeel ba def li yonent bi xam loo xam ne si bu yonent bi wàccoon kenn du ko présenté waaye su fekkee yaa ngi def ci diine loo xam ne si bu yonent bi wàccoon danaan la lii moom mooy lan lii lu moom nga naan ko lii mooy nangam di ko présenté bokkut ci diine ndax li nga fi indi kenn du ko présenté ndax moo ko fi indi xam na kon topp ko ci la loolu wax ne te kon topp ko moom muy indi mucc ci ak réer su kuréel yi baree ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kuréel yi de daañu bari daa ne nasaraan yi de seeni tariqa seeni yoon wi dem nañ ba sàqalikoo lu mat juróom-ñaar
ci ay xaaj ak lu mat juróom-ñaar yahuud yi itam dem nañ ba tàqali ko ba tey lu mat juróom-ñaar sama xeet wi itam nañ daan dem ba tàqali ko lu mat lu ëpp juróom-ñaar fukk ak benn ci ay kuréel daan ne waaye nag yi yëpp kullaha fi naar yëpp sawara la jëm illa waaxida ba mu def benn rek ñu ne ko boobu mooy ban sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ana alayhi wa ashaabi bii ma nekk daal tegguma ci sama tànk ak sama saxaaba yi ma yaar ñu teg ci seenu tànk boobu rek ciy mucc ma neen bu waaye soobu itam saw yoonee sori rek waaye ci alkane la la jëme wala iyaazu billah loolu nag tiitlu na lool ak tàqalikoo gu bari gi ci jamono ji topp ko itam mooy li tax a mucc yonent bi sallallahu dafa wax ne kullukum yadxuluna aljannata illa man aba àjjana daal moom ñëpp a koy dem daan na xanaa ku lànk ndaara rek ne bëggut a dem kooku du fa dem ñu ne ko waa loolu ku koy def man yaba ku xalaat loolu mu ne waaw man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba koo xam ne si topp nga li ma fi indi ci diine kooku moom mooy ki nangoo dem waaye nag ki am xelam mu rafet wala xelam mu rafet mu njort rafet na moo tax mu wut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moo laan ndax jàpp na ne am xelam moo gën a jub xel mi yàlla tànn yónni ko ci kaw nit ñi mu indi leetam mooy wa man asaani faqad aba kon moom mooy musle ci ak wuute mooy li ma tudd léegi rek kuréel yi nga xam ne daañu tàqali ko lu mat benn bu ne lu mat juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar ba ci xeetam mu ne daana tàqali ko lu mat juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett mu ne yëpp fi naari illa man aba kon loolu mat naa muslu wuuteeg moom it wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci bakkan jar naa moytu lool ndax yàllaa ngi xupp ñi nga xam ne dañoo wuuteeg moom fal yaxzar alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim ñi nga xamee ne dañoo wax ne dañoo bëgg yonent bi wala dañ koy topp nañu def attention ci di wuuteeg moom te loolu kat ñi ngi ko waxoon ci ñoo xam ne dañ daa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek toog ñoom ci jotaay ñuy waxtaan ñu jékki-jékki jóg dem te bu ñuy jóg duñ tàggoo ci ñooñu lañ ko waxoon waaw fa kay fa nag bu dee koo xam ne si dafa def loo xam ne si daa wuuteeg moom diine ji complètement mu sukkandikoo ko ci koo xam ne si mën naa bañ a doon cëslaay ci diine te mu jàpp ne loolu ci diine la bokk ndax li yëpp ci diine mooy li nga ciy yokk te jàpp ne ci la bokk li fekk yaa ngi jàpp ne lii diine la rek loolu mooy doo ko bàyyi danga ciy continuer di ko def ndax li nga xam ne yaa ngi koy def xam ne lii lu bon la da nga naan léeg-léeg naa ko def rek daa see toll su ma màggee bàyyi wala su ma tuubee bàyyi waaye li nga jàpp ne ci diine la doo ko mës a tuub da ngay faatu rek xam ne lii bokkutoon ci diine te maa ngi doon sonn ci àdduna te fekk fa mujje mooy lan habaan mansuura mu mel ne poussière buy naaw rek amalu la dara loolu itam jar naa moytu ba ibnu malik wala malik ibnu anas daa wax ne as-sunnatu safinatu nuuhin man rakibaha naja wa man taxallafa anha gariq dafa mel ne yonent yàlla noox bi nga xamee ne woo na ay nitam lu mat junni at kenn wuyu ko ba mu ñaan yàlla alak aw nitam yàlla digal ko mu defar benn gaal boobu mu defaroon nga xam ne li ko gëm jotoon a gëm ci ay nit te la leen dugal ak lenn ci ay mala ña ci def ñépp yàlla labal leen yàlla labal àdduna ak ndox lépp lu fa newoon rek dee ba mu def rek ñooña rek ñoo mucc dafa mel ne kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yoon bi ko fi indi woon jaarale ko dañ ca topp dañ ko nuróolee gaal boobu képp koo xam ne néew woon te gaal ga rek keram
te ñalam nga bokk ba ci noox ci boppam doomam ba ci doomam ci boppam ba nga xamee ne nanguwut a gëm bàyyam ba bi jéem a def ay pexe neeñ day yéeg sa kaw montagne wax ndax ndox mi bañ ko faa fekk montagne ma ndox mi fekk na ko ca kaw ndax ndox mi keroog ni mu tolloon kenn xamul lu mu toll borom bi rek moom moo ko xam. kadalika topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay waral nit ki topp ko ci pas-pasam awalan te mooy gëm-gëm la ci jiitu mooy di wéetal yàlla la ci jiitu mooy saxal ak nubuwaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama topp ko ci lépp lu mu digle waaye itam topp ko ci lépp loo xam ne si daf koo tere te di ko moy ba yonente bi yàlla def ko mu nekk référence ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju allaha wal yawma al axiri wa dakara allaha kathira topp yonente bi salaa sallama dana gën a ëpp ab yool ci jamono joo xam ne si dafa tumuraay ndax yonente bi nee na bis jamono na ñëw joo xam ne si képp koo xam ne si nee na muy topp yonente bi di jaar ci yoonam dana mel ne ku téye ci aw xal dana mel ne ku téye ci aw xal day doon ku tumuraanke lool te loolu la l'islam commencé bada al islaamu gariban wa sayaudu gariban fa tuuba lil guraba islam ba mi commencé doon benn ñaar doon tumuraanke lu yéema loolu yéem nit ñi daan leen ba jamono itam ku na mën a roy diineem te di ko jële ci suuf su yee leer ya maanaam ku tumuraanke nga doon ci société bi kàddu bu ne daal na ko sànni baat bu ne daal na ko tuddee ndax lii nekkul xarit ci ñoom daa nekk xarit ci ñoom ndax li ëpp ci ñoom duñ ko def loolooy tax kon yàlla nañu yàlla defal dimbal ak topp ñu mën a teg suñu tànk sa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ñu mën a mucc mën a muñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu